dégonflé wallaay Achim loolu la tubaab di wax dégonflé waa ji doon woote Zatanta bi lim def loolu boo tudd dégonflé man moom fii ne nii yaakaaroon naa ne waa ji dugg ci réew mi moo tere dëkk bi boy waaw mais ndekete yuu daan nar a dégonflé nañ déglu ko retiré na lii nga xam ne si defoon na ko comme menace ñu ne rayatu man la attentat Sarr ñu may wax le sénégalais d'Allemagne. di wax ne man Sarr ku ma xam xam ne xalaatuma sax naan damay attentat qui que ce soit. Abdou Nguer amee lu ko taw man dinaa la def attentat et je le dis et je le défie man maa la ko wax ñëpp di ko dégg tey Abdou Nguer bu ko dara jotee dina am attentat man maa ko wax nag su la nekk porté ma plainte nekkul ci man sax d'ailleurs moi je suis un républicain je suis un très grand républicain ba dem armée jotee demee damaa dem ba ma fooree jógee dama fa jógee te dëkk bii ma nekk fii ambassadeur laa fi wane maa ngi fiy bëgg a yàgg na mais tubaab bi yabuma keneen yabuma sama liggéey laa xam ak sama kër ak sama njaboot ak nag boole ci Sénégal mooy dimanche bu ne ma taxaw waxtaan ak yéen yeeleen kan nga yee ay at a ngi nii nag maa ngi wax ak yéen mais yaakaar naa ne at bi de xëy na peut-être seconde bi nga xamante ne wala quelques secondes yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne topp nañ Sarr lu yàgg pour yàqu doon xaar chaque fois fan lay waxee luñ ko mën a yàqee mais nag yaakaar naa ne dina retirer loolu ci li ma wax te mu métti ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan métti ñi nga xamante ne peut-être boobu léegi dégg nañ ci man ay saaga neexu leen retirer ko ndax sama njaboot retirer ko ndax sénégalais yi di jéggalu samay followers di jéggalu sénégalais yi di jéggalu la république di jéggalu képp ka nga xam ne sénégalais nga ak foo mënti ka nekk que ça soit yaa ngi Sénégal que ça soit yaa ngi ci diaspora bi man awma esprit sama esprit sax loolu jaaru ci xaw ma ko sax d'ailleurs ba muy jaar ci sama esprit dama ko xamul sax je ne connais pas ça le mot est venu damay def live énervé wu naa wax naa ko maa ngi ciy jégalu mais nag di leen di fàttali ne leen ñi nga xamante ne booboog léegi dinaa ci citer quelques noms ku mel ni Mame Diarra Fam nekk sama député nekk député diaspora maman de Ousmane Sonko ma yàgg laa kontaan loo yàgg laa bégloo yaay booy bu la ut place tax nga ne da ngay yàq Sarr tuuti nga ci taw ak ñeneen nag li tax ma citer la yow parce que dama laa jox cër respecté la te nga xam bu baax sax nga xam ko foofu rek ay waay yàlla nag neex na léegi nee na daa dégonflé noonu retiré na li mu doon wax nekkul ci moom wallaay Achim jëru woon leeral ñun xam nañ na li ngay wax nekkul ci yow bu xat nga tàpp nga sa lex yii koo gis xam ne yoroo doo gëree yàlla xam ne da mënoon nga bañ a tànqal nit ñi ci génnaat di wax parce que wallaay Achim ñun xam nañ ni seen wax yu bëri ji yépp ci firi Abdou Nguer lay yem firi maanaam firi dongu ngeen ko mën a ku doon waa Pastef sax dinañ ci boole dafi kañot ak jël xaalis ak dem def kii nekk ci plateau yi di wax ak ñoom it seen défendre ko mais yéen loolu sax doo leen ci dut fekk maanaam Abdou Nguer kaso bi bu ne li ma naan ko pindub teen li ngeen ko mënal du lenn wul def affiche def ci photo bind ci firi Abdou Nguer partagé amul leneen loo ngeen ko mënal léegi nag dañuy ñëw ci yéen waa APR yan jikko ngeen am ndax gis naa ne xam nga ñun nag dañoo nekk ci réseau yi di interroger plateforme yi di def ay recherche di xool voilà ñu fa demee daal en terme de présence en terme de boo defee base de recherche yeeg yooyu nga def xool résultat yi ngay gis ñu gis ne Abdou Nguer li mu am ci soutien Lat Diop amu ko te Lat Diop ko ëppoon njëriñ fuuf ci APR Farba Ngom amu ko
Farba Ngom ko ëpp tur ëpp ko daraja ëpp ko responsabilité fuuf. Tahirou Sarr ñoom amuñu ko. Amul kenn ci ñi nga xam ne tëj nañ leen ci leaderu APR yi. Plus de 200 personnes ngay dégg ak ñu naan leen ñi ngi fay ñi ngi ci loxo yoon ñii interdit nañ leen. Amuñu soutien bi nga xam ne si Zabdou Nguer am na ko. te Zabdou Nguer ñun ci ñin ko xamee ñun waxewul pertinence waxewul xam-xam amul yaruwul amul personnalité maanaam tekkiwul dara mu tekk ci loxo yoon ay waxam wax bu dugal ko biir kaso mu ngeen génn war ko amal soutien bi mooy tax ñun ñu mën a xam ne am na lenn loo xam ne si yéen moom ngeen nekkee te mooy li leen di dundal mooy képp kuy saaga Ousmane Sonko képp kuy saaga Pastef képp kuy wax lu bon pare ngeen pour investir ci moom pare ngeen pour ànd ak moom ci front yëpp. Et d'ailleurs day ñëw di dëggal li kenn ci gars yi brode yi daan wax di saaga Ousmane Sonko waa Pastef nekk mu ne benn ministre dala daan may 10 000 euros benn DG dala daan may 30 000 euros quelque chose comme ça mu leer na ne maanaam bu ma doon yow nag yaa ngi Allemagne te am nga sa opportunité bi lii nga commencé woon front bii nga commencé bu doon yow nga yeeg continuer ci bul gaaw retiré wu boo ci bëggee dara ndax ñun APR ak seen leader xam na ni ñuy doxee képp kuy wax lu bon Ousmane Sonko pare nañ pour sa lépp baax léegi nag li ngay def rek kay mooy fexe renoncer à sa dëkk Sénégal moom dafa faaw nga fas yéene des bitim réew te nga continuer ci lancé bii à partir d'aujourd'hui mën nga commencer di saaga à partir d'aujourd'hui mën nga wax ay gros mots à partir d'aujourd'hui mën nga commencer di menacer à partir d'aujourd'hui mën nga wax ne da nga jëm ci attentat rey nit da nga fi pistolet nit ku fi ñëw bitim réew naa la nangam naa la sàkkal pexe parce que mën naa la waatal na boo bëggee jariñu fi APR ak ñoom ci seen alal din sàcc te jeexagul faaw nga nekk ci lancé ko lii nga def kay nag moom la APR nangu déggoo fale waa APR ak seen leader yor milliards yi di ko joxe ak millions yi nanguwuñ lii nga def mu ne yow nag nga continuer dem jusqu'au bout ci li nga nekkoon waaw léegi nag moom waxi Abdou Nguer moom bay boo ngeen teel cee wax li ngeen ci wax teel cee noppi ndax lenn li ngeen ci man lu dul xam naa du leen Abdou Nguer moom du leen jaral génn ci mbedd mi di sànni xeer rek yow mii comme yow nee nga da nga cee génn parce que da ngay bañ ko la saaga maanaam Abdou Nguer sa wax ju bëri yëpp wax ba tapé sur la table ndeke Abdou Nguer jaraloo ko ñu saaga la jaraloo say mbokk dégg ci saaga moo tax nga xam ne li nga doon wax dara nga ci gëmul te ni nga waxee noonu la amee jarul nga ñu koy leeral maanaam nekkul ci yow gëmoo ko ñu mel na yow li ñuy wax kenn lenn la ci gëmul ñoom ñëpp kuñ ci téye la fi waa APR mën mooy ngawtee ko 1 2 3 jours defal la free sànni ko ci réseau yi muy circuler ñiy changer seen photo profil ñiy def ko ci seen statut yi jeex na pind teet la ku ciy wax na nga wax jàmm ku ciy def na nga def jàmm gis ngeen ñetti procureur yii seen kanam yii du yéen kese lañ tiital ñun ñii nekk ci combat Pastef bi sax laa la wax dañ ñoo tiital moo tax jàmm rek la ñuy wax salaam la ñuy wax saaga moom day jeex caaxaan day jeex wax ay toj-toj ak ay gros mots day jeex ci réew mi nekk leen ay nit nekk leen ay nit ñii buñ la keppee gone gi ma gis ndooy mi ak si la baxtaar ma le ak Fall Njaga Yaram mais ma gis wallaay achim ku ci yaakaar ne dinañ céder à la pression populaire laa bii nekk ci réseau yi fireek no à la pression stop nangam yaa ngi nax sa bopp yow moom nag tu es condamné moom waaye boo nga ci ma teel a wut ay jabaru tubaab fexe ji wut nationalité fa nga nekk fexe xool noo organiser sa vie say mbokk yi nga mën a jël si vie yóbbu leen nga jël leen yóbbu waaye gëm naa ne yow moom cap nga tànk ci réew mii moo yaag Abdou Nguer li ngeen di xeex moom yéenay bokk feen koy xeexee ci biir cellule ala yaa ci gode gi boo xorom xaw ma saar man dama koo xamul woon sax nag